asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feddali suñu kóllëre te nag dañ leen indil gént ay wexi baaraam nag bu yokkoo ak boo koy dagg lu ci nekk ñaare am na lu muy tekk ci gént ku nekk di xëccoo dara wala ngay xeex ak lu mel noonu wala tribunal ngay gént say way loxo yokk loolu ndam looy am la ak ndimbal dana tekk loolu. Bu dee commerce yi tamit muy commerçant dana tekki njariñ lu muy jot su fekkee yokk du yokk goo xam ne yokk gu jéggi dayo ñaare bu fekkee dafa gudd goo xam ne day jéggi dayo loolu dana nekk ñaare naqar wala xel bi dema noonu. Wexi baaraam nag ñaare gént di ko dagg loolu dana tekki alal juy génn ci yow wala alal jooy joxe ba tey masalan koo xam ne dafa bari bor wala nit dénk ko dara génte di dagg ay weyam mën naa nekk wërsëg wu koy dikkal woo xam ne dana mën a fay ay borom wala dénkaane li ñuy jël ci moom wala alal juy génn ci moom ci coobareem bokkul nag ak gént ñu koy daggal ay weyam kooku lu muy jël ci moom la mën naa ne ci coobareem mën naa bañ a nekk nag ci coobareem waaye dagg ay wex moom it gënul ci ki nga xam ne dafa ne ci xëccoo moo xam mu nekk tribunal lu mel ne xeeti coow ak yooyu yu mel noonu ñaare mu géntee ñu dagg ay wexam loolu ak ñàkk lay doon ci moom ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ba tey koo xam ne danga gént mel ni yor ay wexi ngoob wala xeet yu dema noonu ci ñanaaw yi loolu ndam lay doon ak dolli ko kattan ak jekku gooy jekku say noon loolu ñaare dana koy tekki lu mel noonu. Kon mbokk yi li ab tënk la rek ci gént ay wex yu gudd wala ay wex yu gàtt wala di ko dagg. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.